gis nga moom mi toog moomu bu mu demee France si benn xale bu jigéen. Bassirou. Bassirou bu ñu ko waxee Bassirou Bassirou non. Bassirou. bàyyi ko mu wax. Bassirou. dama lay waxal sa yaay ba pare boo pare. Bassirou. pourtant li ma la mën a waxal. maître s'il loolu dara amu ci da ngay jaay bandi rek. maître bàyyil ma rek. boo xamoon li ngay wax doo wax. maître Maïmouna. ñii ay bataar lañu rek. maître s'il vous loolu plaît. jaay bandi. non boobu saaga la. léegi ba may invité bi sax. Bassirou du ko may mu continuer xale yu réew yi nga xam ne ay bataar lañu. maître sax ko daw wax ñoom. non maître Bassirou. voilà mën naa suuf bi France du ma tëj du ma tëj. maître la ñu jàng moo doole di ñu téye France. France moo def infraction. may ma prison ngay dee. may ma maître. man maa doon la muy jàng da nga xam ne fenn yooyu sos yooyu. la muy jàng ba mu ëpp doole. ëpp ma carré d'adresse mais mënul génn France France ku fa def dara. dañ lay tëj kaso bi. waaye sos on va recadrer. wax bu bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee dëkk. yow dama laajte foo juddoo yow noo juddoo yow. Bassirou damaa bëgg rek ñu yem ci li nga xam ne moom mooy sujet bi tax ñu dugg en duplex ak yow dañoo bëgg a def. la mënatuma supporter. non dama nag même na je suis l'invité de ce journal là. les gosses de Pastef dañ ku wax bi saagal man ku ma saaga ku ne. non fii faale wu ma la lu ma lay wax rek. fii kenn non war a seen jikko. fii kenn fi non mais du ma maye non bi mu ñëwee waxu ci li koy laaj. waaw dafa ñëw di sos loo xam ne ñu ko sosaloon. teg ko sama benn même yonent bi sosal nañ ko te amul. donc man du ma tuur na yonent bi ba ñu ma ko ma sosal. wax ju bon dëkkul fa mu jël Bassirou mais mayetuma non dama naan. Bassirou je ne permets pas parce que waxtuma ak moom man invité bi. d'accord jël ko laaj parce que waxtuma ak moom. d'accord bul wax ak moom. kon mën naa dem. non je pas un invité un gosse comme ça mën naa koo jur. mën naa koo jur du doom ay boy c'est les voyous là les bandits de Pastef kenn ci ñoom mënu ma terroriser du ma seen morom ku ma ci fekk naa la def lu bon mais ñoom dañ fa dem ba ñu terroriser nit ñi ba ci jël nguur gi Ousmane Sonko ko jox nguur gi mais yow bañ a fiti. Alors la régie on dirait qu'on a perdu Bassirou. Est-ce que Bassirou est en ligne? Alors non pas perdu. Non non pas perdu yéen a ngi may dégg ba. je ne lui permets pas non c'est moi l'invité. waa léegi da nga bëggoon rek mu indi quelques points. waaw may ma yeggale may ma recadrer. non amul recadrer non je le sais. non maa déplacé wu par respect yow. waaw toogal mais comme da ngeen ragal yéen ñëpp ngeen ragal waa Pastef ba bu ngeen mën a yow la ñuy invité yaag Sarr de la DER délégation à l'entrepreneuriat rapide ñoom dañu leen ragal ba yéen journaliste yu bëri dañuy tuf seen fit. waaw léegi mu ne moom il faut mu dugg ci ma ne la bu dul woon yow doo ko nangul kii ndax jigéen nga. waaw léegi mais li ko wane réewane gi ñu mel. ça ce sont des propos. ça ce sont des propos. man je suis l'invité. voilà waa toogal boobu. amul doon toogal bu baax kon boo paree nga jóg ko. waa toogal bu baax waaw mais boo toogal bu baax. s'il parle je m'en vais. waa toogal. waaw toogaatal. ma ne man xale Sonko mënu ma terroriser. waa toogal man gis naa lu ne. toogal. doo ma invité. alors bëgg lu nekk Sonko tax nga bàyyi benn booyam na ñëw ma noo ote Sonko ku nga xam ne amul fit parce que ku dëgg na ñëw. waaw xale bu ndaw du dugg sama émission. sinon je m'en vais may naa la ko. toogal ñu continuer mais il m'a accusé de choses graves. notamment de viol. mais toogal ñu continuer débat bi. viol c'est un crime en France. non man bëgguma ñu dugg ci dossier tu passes devant la cour d'assises de Paris. bëgguma ñu dugg ci dossier donc ay fen tàng jër la. loolu nag ñu dugg ci dossier boobu toogal ñu continuer dama doon nangu mu du intervenir. voilà léegi toogal ñu continuer débat bi. moom du duggati. toogaatal bu baax. je suis l'invité du voilà vous de êtes l'émission. mon invité toogaatal bu baax. dañoo jëloon Bassirou y a pas deux invités. dañoo jëloon Bassirou pour. du ma mën a nangu loolu réewante. toogal. ah d'accord dañoo jëloon Bassirou on regrette vraiment la. lii lañ mel. pour terroriser la République pour personne ne peut me terroriser. xale yu ndaw yi réew yi. maître Mayma voilà Bassirou dañu la doon jël pour nga préciser un peu fan ngeen toll ci procédure judiciaire bi ak fan ngeen lan mooy dispositif yi nga xam ne jël ngeen ko par rapport à ce qui va se passer vendredi mais c'était vraiment pas pour que ñu dugg ci yenn type d'accusation yi may ñaan rek ñu wormalante maître. mais dama may doom am ay jabar. voilà nous on a la taxaw naan ma ci télé bu ma dee sama doom nokk. daanaka ma ñëw du nokk lenn du la bëgg a dee. donc mais si connard de Pastef kañ ngeen mën a napp réew mi dañoo jëlee nii ah vous êtes des voyous. léegi dañuy poursuivre débat bi pour éviter un incident. donc ñu poursuivre débat bi maître. du fi wax de. mais toogal bu baax du fi wax ma jóg jël waaw toogal bu baax xam nga ci fulak fayda. waaw toogal du ma nangu ay buy terroriser la République dama terroriser man. waaw da ngay toog ñu poursuivre suñu débat d'accord voilà man maa invité man nangu woon naa la loolu mais dañoo réew. voilà
léegi on va poursuivre on retrouvera Bassirou Diomaye pour des éclaircissements. du mën a boo amee mooy dem naa yéen population yi suivre yëpp xam leen ne Maïmouna Ndour Faye moo yàq émission man je suis l'invité mais on poursuit par courtoisie pour la première fois invité nangu keneen du dugg ci biir temps mayoon naa la mais xale buy tasini de viol loo xam ne c'est un crime en France. waaw léegi qui m'insulte publiquement tu ma mën koo jur xale bu tekkiwul tous réew yareedu ko boo waxaatee mu jóg dem yéen ñëpp ñoo xam ne yaa yàq sa émission. waaw léegi. ni man kenn yow ma Sénégal du xale bi ma yàq. dinañ jël Bassirou barke alxuraan boo jël problème. waaw léegi toogal ñu poursuivre mais boo ko naree ba libéré ma léegi. mais xanaa comprendre li may wax. déggoo ma de. ma ne ñu poursuivre suñu émission on va retrouver Bassirou Diomaye après yow. ko wax ko monsieur invité non comme du ngeen fi maa ngi dem. non yow da nga ragal Ousmane su ko yéen ñëpp. maître toogal ñu continuer vous avez peur de Sonko non dafa laaj. toogal ñu continuer suñu non ba su ma dem ci émission dem mais nag Sénégal yi nga xam ni je suis l'invité mais da ngay ragal Ousmane Sonko boobu bu ne invité amee foog ngeen jël ko pour ko neexal ko. réew dafay torlu à des moments historiques moment historique boobu la ñu toll.